sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba fukki fan ak benn ci safarul xayr muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-benni fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. li yu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. li ñu ciy tere wattandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. ñaanuk bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma sopp la te sopp képp ku la sopp. allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibbuk. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp koo xam ne seeti nga aji tawat doo dañ di nekk ci meññatum ajjana ba keroog ngay dellu. xadis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man aada marida lam yazal fi gurfati aljannati xatta yarjic. rawahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h38, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. gee 20h46, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h53, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñett. di so 19h31, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. aman jafani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.